góor piir 100% kattan ñu bëri xam ko lool ràññee ko ba fasanteeg moom kóllëre ndax efficacité moo waral ñu nit ñu dem dugg ruq ñëwaat ngir gën a dooleel suñuy produit ñu bëri ñu ngi doon am mbégte ci 20 minutes yi ñu doon am léegi nag diñ ko gën a yokk maa la ko wax te nag bu leen am benn xel ñaar ci ni ngeen di jëfandikoo suñuy garab. ñu ngi leen di nuyu ci seen émission bu mag bi di xalima bu ñaw tey nag ñu am mbégte loolu dalal ku ñaan Serigne Abdou Gueye Ridial moom la ñu fas yéene àndal ci xam-xam bu sell ba sëñ bi maa ngi lay nuyu ginnaaw li nga ma bàyyi la nga daal di nuyoo ak mbokk internet ñuy jàll ci laaj bi tontu. wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu rawatina bokki taalibe yi di jiital ki nuyoo bi Serigne Mountakha Bassir di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd mu eggale ay naalam ci darajay lislaam te ñu ànd ko ak moom di nuyu mbokki internet yi yëpp di leen siyaar yéen tamit bu baax a baax. comme nañu koy defee saa su nekk rek li ñuy njëkkee mooy listixaar mu nekk mbir moo xam ne si nii daanaka seen fu ma sa jaar rek wax nga genn façon mu mel ne façon yi dafa bëri nga bas ma ñëwal ci façon listixaar bi nga xam ne si yow moom ngay faral di def. waaw santaat yàlla rek istixaar moom bu ñu waxee ñaan rek ne istixaar ndax istixaar dafa am lu koy waral. nit ki moo lay woone man dama bëgg nga defal ma istixaar bi nag day fekk moom mu am ittey àdduna maanaam tawati poos wala tawati yaram benn mu am ci jafe-jafe bëgg ko saafaral yow nga defal ko istixaar wala seet ndax seet ak istixaar daanaka tur yi ñoo wuute rek waaye soriyante wuñ bu ko defee nit ki li ñuy njëkk a def ak moom rek mooy dañuy seet mbiram ba pare bu fekkee ne raba ko jàpp ñu ne ko raba la jàpp wala cat wala liggéey la yooyu yëpp seet moo ko mën a génne ay façon la nag seet yi am na bu ñuy def ci ramlu am na boo xam ne dañ lay jox seetu nga taxaw sa digg bopp ba sa wewu tànk ngay seetu nga jox ñu sa tur ak sa tur wajuru jigéen li nga bëgg a xam ci sa bopp lépp incha allah danañ ko xam incha allahu rabbi dañ la ko wax wala boog danañ la wax liñ gis ci seet bi te yaakaar naa doo ko dindi boobu beneen la ci ñi sori ñoo tax may wax boobu ñi nga xam ne dañoo ñëw ba agsi ci man nag bu leen neexee ma jox leen bic ak fooy ñu génn ci bitti bind seen aajo pour won la lu leer rek lem ko ba mu sew ñu jox ma ma yey ko ba mu mokk delloo leen ñu sànni ko ci sën ba dikk te duree ma wax leen liñ ci bind wax leen insha allahu rabbi dinaa leen wax liñ ci bind wax leen ni ñuy def ba seen tawat saafaraw loolu xam-xam la du baatin xam-xam du caaxaan asraar waaw asraar dañ koy jàng doonul loo xam ne dañuy toog rek jàppee ko business wala ay kii lu ñuy jàng la kon loolu moo tax ñi nga xamante ne bii am nañ itte ci seetlu wala istixaara dañ leen wax loo xamante ne bi dina leen leer nañ insha allahu rabbi am na solo bu baax a baax loolu mooy listixaar bi nga xamante ni Serigne Abdou Gueye Ridial dina ko jëfandikoo di ci faj li nga xamante moom mooy soxlay jàmm ñu ñëw ci ñi nga xamante ñoo nekk bitim réew muy waa diaspora bi suñu mbokk Modou yi nga xam ne ñu nekk foofu ci bitim réew waaye dañuy am ay torof léegi-léegi tumuranke loolu ku leen ci jàppale yow naka ngay jëflanteeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu mbokk Modou yi nekk ci bitim réew. waaw ni ñuy jëflanteeg ñoom mooy wàllu ñaan rek ndax xam nga nit ki fu nekk rek war na faa mën a nekk nekkin bu baax ki nga xamante ne bii nag ki nekk bitim réew moom moo xam li mu bëgg ci réew mi ko defee bu wootee wax ñu ko ñu xool comme liñ njëkk a wax ñu seet ba xam nan la ñuy def ba mën a teg ci loolu mu bëgg loxoom moo xam nga ne bitim réew Afrique Asie foo nekk ci àdduna rek te am numéro bi buñ yàlla mën naa dogal dañ la yónnee sa ñaan te doo déplacé wu. ndax yomb na liggéey ak ñoom comme ñoom fa ñu nekk dafa xaw a sori ndax dina yomb ci yow nga liggéey ak ñoom. waaw lu yomb la ndax xam nga léegi affaire bi yaatu na CP yi ñoo lay yóbbu ak poste yi yooyu yëpp foo mën ne ci àdduna rek dañuy yónnee ñaan ba Amérique Espagne Liban sax dañu fay yónnee ñaan kon xam nga kon loolu du lu jafe foo mën nekk ci àdduna rek bul am jafe-jafe ne fi ma nekk mënumaa jot ñaan incha allah danañ la yónnee ñaan. dañuy xaw a jàppanteeg ak sëriñ soo xam ne dañ leen di nax ba du ñu ñemee yenn yi loo leen di wax ngir mën leen a rassuré li nga xam ne si moom ngay def. waaw li ma leen di wax rek mooy ñu bañ a découragé ndax fa ndox daan taa ba tey boo fa demee fekk fa tepp-tepp ñëpp mënuñoo ànd di naxee ñëpp mënuñoo ànd it ñàkk xam dara kon mbooloo téeméer nit ñoo seen rek fukk nga ca yoo xamante ne bii yu dëggal la ñuy doon yu nekk ci jub la ñuy doon yu am xam-xam la ñuy doon juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yee ca nekk di naxal nag bu mu la tax a découragé boo yàggee lamb rek incha allah di nga daj. kon léegi noonu kooku moom mooy Serigne Abdou Gueye Ridial moom na ma ko waxee rek lépp ci alxuraan la ko daal di teg
mi ngi fii ci Parcelles Assainies unité 6 ci dépôt gaz bi boo fa ñëwee rek boo jokkoo ak moom di nga mën a yegg ci makkaan ba waaye tamit mën nga koo fekk foofu ca Touba dëkk bu sell ba ca këram boo ñëwee foofu tamit mën nga koo fekk foofu mu fajal sa ay soxla numéro yaa ngi noonu ci suufu baar bi 77 943 06 88 wala 76 642 46 04 ñu gën a xuus sëñ bi wax ci li nga xamante ni léeg-léeg day nekk lu jafe xam naa lu jafe liggéey la ndax li ñuy tuddee xëccoo mbir maanaam place wala leneen lu ñu mel ay nit ñu bari di ko xëccoo kenn rek moo ko ci war a am loolu ban liggéey nga ci def. waaw loolu moom defe naa ñi ñu xàmmee bari na xëccoo mbir nag boo ko waxee nit ki la muy xëccoo moo xam muy suuf wala muy xëccoo kàddu sax day am maanaam nga nekk di dem fu mel ni tribunal wala police bëgg a jël ndam. waaw bëgg a jël ndam yooyu lu am la. yoo xamante ne bii kii xëccoo suuf wala kii def examen wala ki nga xam ne dafay def permis conduire xam nga bu dee lu fu mel ni biti réew bokkuñu ni ñuy amee permis ak ñun seen permis dafa jafe. waaw mën nañ la defal loo xam ne boo ko defee sa poche wax la na leen la nga wax la nañ koy defandikoo incha allah boo demee da ngay jàll facilement. xam nga fii ci Dakar rek wala Touba wala feneen da ngay gis élève boo xam ne note yi muy am wala boog lu ñuy xëccoo mu jël ko te fekk jàngam àggul foofu fekk koo xam ne moo ko daq jàng fopp te demewul noonu kon li ñuy wax mooy jàmbaar amul kuñ dimbali moo am waaw ñaan mi ngi fi ba tey incha allah. am na solo xëccoo mbir mi noonu kon na nga ko waxee sëriñ Abdou Rijal bëggoon naa ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy ubbeeku soo wax ci ubbeeku boobu pare nga laal ci tuuti ci maanaam boo ubbee nit ñoo koy aare maanaam kaaraange boobu ci xam ne si am na ci solo. xam nga ubbeeku moom wax naa ci ba sonn waaye duma ko tàyyi ndax dafa mel ni ñi may waxal ci wàllu ubbeeku bu doon junniy nit la mën a la juróom-ñeenti téeméer yi dégguñ ma te li ma yor ci ubbeeku maanaam efficacité bi mu am xam naa ko ndax bala ngaa laax lekk jaay da ngay laax lekk ba noppi. waaw kay loolu moo tax ki nga xamante ne bii dafa ñëw tëju ci man li may njëkk a def mooy seetal ko mbiram ba xam lu ko tëj ba pare. waaw damay ñëwaat seet mbiram ba xam lan moo ko tëj ndax yii rek ñoo mën a tëj nit rab wala ñu liggéey la wala cat jàpp la. léegi nag ñett yooyu bu ma xamee ban la ci ubbeekaay yi moom ay façon la am naa fi ay façon yoo xam ne mën naa koo lim pour nit ñi xam ne lii lu am njëriñ la. bi ci njëkk mooy ki nga xam ne day jaay moo xam mu nekk ci marché di jaay wala mu nekk bitim réew bëgg a bari alal nag ak bëgg a bari xaalis ba tey du benn. léegi ki nga xam ne dafa yor bitigam di jaay wala place am xam nga ñeenti billets yi wala juróomi billets yi ñoo am Sénégal 10 000 5 000 2 000 1000 francs 500 muy 18 500 bu ñu la liggéeyalee wallu mag bi moom la ñuy wax wallu mag bu la neexee nga jël benn billet 10 000 bi nga dugal ci biir billet boobu nga dugal ci biir dinañ la ko jox ba nga sant yàlla yow muy jaay. bu fekkee da ngaa ne bitim réew tànnal billet ba nga bëgg a bari la foofa nga dugal ko ci biir sangaay bi. bu fekkee ne da ngay jaay nag yor place wala ngay liggéey ci loo bëgg rek te bëgg ko bari la alal jëlal billet yëpp nga dugal ci biir sangaay bi mooy billet yi nekk Sénégal boo ko defee incha allahu rabbi billet yooyu dana ñëw ba nga sant yàlla. kenn mënul tee nga am ci kàttanu suñu borom loolu xam-xam la bu wér. beneen bi moom la ñuy wooyee xulóobul xalaayiq jaaro lay doon jaaro bi bu ñu koy liggéey ñun ñu koy liggéey dañuy woor ñetti fan. bu ñu ko joxee nit ki bu dee lijjantikat la wala ñi nga xam ne seen àll mën a toog ci seen loxo dafay àndaale ak li ñuy wax ñàppentaan ab xaaxaam la boo xam ne ñi ne ci àll bi xam nañ ko boo ko ci boolee di ko raay sa loxo benn takk jaaro bi loo am dina taxaw sa loxo te da ngay gis koo xam ne day am xaalis bu bari par jour mais du mën a taxawal dara loolu dafa fekk ne xaalis bi moo taxawul ci loxoom ba pare ñëwul boo dee jëfandikoo noonu nag day ñëw te dina toog te di nga ci mën a taxawal dara loolu benn ñaar la ci beneen bi dañ koy liggéey boole ko or xaalis berwérngel waswasoor ak alxuraan bu bari suul ko 7 jours sulli ko jox ko borom mu di ko diwoo incha allahu rabbi kooku itam dana bari alal ba sant yàlla loolu ay benn la ci yi nga xamante ne bi am na beneen boo xam ne inaa fatahnaa laka fathan mubiinan lañ koy defaree suratu fathi wa yansurukallahu nasran asiisan ila axiri aaya bu ñu àggee ci Muhammadu Rasulullah am na noonu lañ koy liggéeyee boole ko ngeer jox ko nit ki mu di ko sangoo incha allahu rabbi dina ubbeeku moom it ba sant yàlla. beneen bi ci mbaamu sëf lañ koy liggéey mbaamu sëf nag boo ko déggee te xamoo xam-xam da ngay defee ne ak njabar la waaye déedéet mbaam kenn jëmbatu ko mu sax
yàlla mi sàkk doomu aadama moo ko sàkk ci coobareem kon xam ngeen ne càkkatéeful suñu borom la jox ko xel jox ko ruu jox ko lépp muy dund comme ñun buñ ko jëlee nag duñ ko rey duñ ko fees duñ ko def nen buñ jëlee sa turu yow ak sa turu yaay ak suratu kahfi fa isa jaa wa'du rabbi jahalahu dakka ba comme temps bi bariwul buñ ko jëlee buñ àggee ci baatu kalbuhum duñ egg rek ci suratu kahfi dañ koy génne dugal fa turu ki moom ñaan gi buñ paree dañuy sang benn bi dax ko mu dem penk benn bi soow gànnaar saalum ci ñeenti xibla yi kooku kenn mënu koo tee am alal te kenn ku ko liggéeyati mu dellu ci kawam ku ko liggéeyati mu yow bul def kenn dara ku la liggéeyati dina këpp ci sa kaw te itam képp ku la liggéey bon dana ñëw ba ci yow mu ne la baal maa la defoon lii loolu tamit yenn la ci ubbeekaay yi boo defee yooyu yëpp ba noppi nag door a def kaaraange nag waaw kaaraange bi mooy tax lu bon li nekkoon ci yow du mën a dellu si waat te ku la liggéey du la jàpp ku la yéene lu bon moo cay dellu. léeg-léeg nga gis ci marché jaaykat yi daanaka ñoom moom la ñuy jaay sax waaye nga gis koo xam ne si moom ñëpp moom la ñuy simili rek ci moom rek la ñuy jënd ci moom rek moom la ñuy jënd loolu moom sëñ bi lu koy waral. xam nga mag ñi dañ ne weñu suba teel ñëpp ko bokk waaye bu naaj wi tàngee ku yorut li weñ yi bëgg weñ yi dem bàyyi la loolooy li wér kon jàmbaar amul kuñ dimbali moo am foo dégg diw rek am na lu muy diwoo diw yoo dégg diw gënu la yaay gënu la baay gënu lay maam gënu la marchandise mën naa am sax yaa ko gën marchandise gën koo yombale te du tee nit ñi fa moom la ñuy jubali kon nga xam ne am na lu xew am na lu ne ci biir kon loolu bu leen dof ay Sénégal lañ xam nañ réew mi ni muy doxee képp koo xamante ne bi yaa ngi xëy di am dara man li ma lay digal mooy nga dem wuti sa dara jooju lu koy aar di koy téye ba tax du yàqu ndax fii da ngay boo bëriwul dañuy bëri dal sa kaw kon ki nga xam ne dafa bëgg bayre njaay wala bayre place wala ubbeeku ci la muy def wala mu siiw ci am ca tur incha allah bu ñëwee ñu jàppale ko ci. am na solo bu baax mais wërsëg sànq wax nga ci lu yaatoo yaatu. maanaam am-am. te nañ koy liggéeyee ci xam-xam bu sell bu ñu alxuraan waaye tamit yar na ci càngaay boo xam ne si nii. kooko sang daanaka ay affaire dana baax trop ci wàllu wërsëg ubbeeku. moom it ñaari façon lañ ci am xam nga nit ki pour nga ubbi ko. mooy li ma njëkkoon a wax rek foog nga xam lu ko tëj ba pare léegi sangaay boobu ngay wax noonu ñu ngi koy liggéey ci suratu Waaqi'a Abdullah ibn Mas'ud moo nettali ci hadiis ne yonent bi nee na boo koy jàng guddi doo ñàkk am na nag secret buñ ciy liggéey ñun buñ ko liggéeyee day kullu xaayatin suuna linaas kullu xaayatin suratu sharh buñ paree day am or moom it ak xaalis ak bérwérngel ak parfum sayful islam wala misk kooku itam loo tëju wala li ngay am doyu la incha allah boo ko jëfandikoo da nga yokk ba yëg ko ci kattanu suñu borom waaw loolu moom benn la ci moom itamit ci wàllu am yi benn la ci. li ñëw ci kaaraange moom xam naa ni. ci la ñuy def ba léegi parce que tamit nit ki li muy aada boppam noonu lay war a mën a aada tamit li nga xam ne mooy alal ndax alal dafa sax ci xol te alal maanaam dañ ko di sàmm te sàmm boobu bokk na ci li nga xamante ni moom mooy sàcc. bëri na trop léegi pour nga mën a fexe ba kenn du mën a sàcc sa alal sëñ bi loolu ban gàllaaj lañ ciy liggéey. ku nekk war nga sa alal nga sàmm ko bu baax a baax ba kenn du ko ndax liggéey sa alal ba mu lew la nga def ko ci magasin wala nga def ko sa kër wala nga jënde ko ak jur ay nit ñëw yenu ko dem nga tolluwaat à zéro xam nga loolu lu métti la. moo tax képp koo xamante ne bi yaa ngi sa place wala sa kër nga bañ sàcc tàbbi fa incha allah rabbi liñ lay jox bu ñu la ko joxee doo xëy di xañ ab tànk mukk fii la tànk ba jaar ak fii la tànk ba jaar incha allah doo ko am dañ la aaral sa alal ba kenn du ko mën a sàcc incha allah. léegi tamit ci wàllu bayre xam naa ci ñëwaat sax parce que bayre dafa nekk loo xam ne si nit mënu koo ñàkk ci ak lu mu mën ci def léeg-léeg nga dégg nit koo xam ne si moom dañ koy tudd rek moom koy tudd moom daanaka bu ñu xëy soo ba ngoon tudd ñu ko loolu tamit maanaam secret bayre yooyu lan la. waaw xam nga bayre ay façon la am na koo xam ne day wax ci mbooloo pour bëgg li muy wax nit ñi di ko dégg am na koo xam ne daa nekk ci barab bëgg ñu xam ko am na koo xam ne daa nekk ci ab gox bëgg ñu xam ko wala mu nekk ci am réew bëgg réew ma xam ko yooyu yëpp bayre la yiñ ciy defaral nit nag dañ koy am na ci boo xamante ne bii ñu ngi koy boole ak xobi new xobi waswasoor xobi alom ak sóoratul wanañ mi isa hawa ma dalla sahibi ko ma hawa moom déedéet alxuraan rek moom la ñuy liggéey boole ko ak 7 pièces yu 50 francs waaw juróom-ñaari fan yi nga koy sangoo saa boo sangoo pare da ngay seppi benn saraxe bare bi day àndaaleeg bayre wërsëg ba pare itam nit ñi danañ la xam ndax ay sant ci sant lañ koy liggéey te sant bu ne famille la su ko defee juróom-ñaari fan yi ko nit kiy sangoo du laal saabu kooku moom boo ci paree bari na ñooy dégg fii ñu siiw boo leen ne xam nga Sëñ Abdou Guèye ñu ne la waaw loolu moom
wallahi asim loolu yàlla laa koy seddeel aw ma ci sikki sàkk bari na ñooy dégg seen tur ci rajo yi ak ci télé yi boo leen ne sëñ Abdou Guèye Ridial bu ñu waxee dëgg te yàlla tax ne la xam naa ko bu baax a baax waaw te loolu bayre la yoo xam ne jëflante nañ ko ak ñoom tax parce que bayre bi ñu lay liggéeyal ñun du bayre boo xam ne da ngay am ay naankati ataaya ak ay lekkati ceeb bayre wërsëg la boo ko amee ren balaa diwén ñëpp xam ne yokk nga incha allahu rabbi waaw kon mi ngi noonu bayre bàyyi noonu am na solo bu baax a baax tey de moom xam naa ni émission bi li ñu koy waxee àllar daw mel na sëñ bi bëggoon naa ñu wax ci li nga xamante ne mooy nit yi def góor wala jigéen di def njaaloo mu koy def mel ne defu ko ak sago mu bëgg koo bàyyi ñëw ci yow tey loolu lan ngay jëflante ak moom. waaw dañuy delluwaat ci alxuraan ndax maa faradnaa fi kitaabi min shay'in yàlla nee na fàttewuma dara ci téere bi kon loolu mooy tax nit ki nga xam ne njaaloo nag buñ ko waxee du wut ne rek jigéen ji amul borom kër moo koy def jigéen ji am borom kër day dem de doo wut ne jigéen ji rek mooy njaaloo ki amul borom kër tamit day njaaloo ndax luñ ko tere boo ko dee def rek yàlla def ne laa taqrabu zina bu leen jege njaaloo la wax jege kon xam nga gi la ne bul jege waxul la nga laal waaw kay léegi nag góor gi nga xam ne dafa romb yàpp wu ñor di dem di reer ci médd loolu li muy tekki mooy wàcc fi sa soxna mu lew la nga dem di ànd ak yeneen jigéen yoo xam ne lew la wala jigéen ji nga xam ne dafay wàcc borom këram mu lew ko mu wàcc ko fi di ànd ak yeneen góor léegi nag soo bëggee bàyyi njaaloo googu boo ñëwee ci ñun moo xam ngay góor moo xam mu jigéen dinañ la jox loo xam ne boo ko jëfandikoo nañ la ko waxee bu dee sa borom kër dana yem ci yow képp bu dee jigéen gi tamit dana yem ci borom këram képp incha allah rabbi loolu wér la. ma fàttali numéro yaa ngi noonu 77 943 06 88 65 642 46 04 muy seen numéro Serigne Abdou Guèye Ridial ñu fekk ko fii ci Parcelles Assainies unité 6 fii dëpp gaz bu waaye tamit mën ngeen ko fekk fële ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké foofu la fekk baax ñu ñëw ci question bi nga xam ne si ni moom mooy question bu mujj bi ndax li ñu ceebul ci wax daanaka bareetul muy lu jafe ci jamono bi muy kër wala ak moomeel mu nekk na loo xam ne si ni lu jafe la ci Sénégal tey nit dina ñëw am soxla ñu ne man de damaa bëgg dëkkuwaay ndax luyaas bi may bëgg rek luyaas bi metti na trop sëñ Modou sëñ Abdou loolu moom dina war a jafe def na déedéet lu yomb la ndax alxuraan ñëw na ci ka annahum bunyaanun marsuusun alxuraan ñëw na ci lépp li ma wax léegi rek maa faradnaa fi kitaabin min shay'in ki nga xamante ne bii dafa am ñaari façon la ki tabax këram ba noppi ba muy bëgg a àgg te mëntoo yeggale am na yuñ koy jox ci ginaar lañ koy liggéey incha allah kër gi dana yegg ba mel ni mu ko bëggee ki nga xam ne dafa bëgg kër nag wala mu am ab terrain te amagul lu mu fa def wala ki nga xam ne moom amagul sax terrain bëgg kër gu mu dëkk yooyu yëpp alxuraan ñëw na ci bu yàgg kooku bu ñëwee incha allahu rabbi danañ ko liggéeyal loo xamante ne bii diir bu gàtt dana am fu moomal boppam loolu benn la ci dinaa wax tuuti itam ci wàllu rab ndax rab ñu baree bari dañ koy faj te am ci kumpa ndax rab fi ne nii bu jàppee nit ki daf koy solal la mbubbum perméable baatin noonu laa ko mën a misaale moo tax ngay dégg ko naan man de rab bi may jor faj naa ko ci téeméeri sëriñ fekk na mbubu perméable biñ ko solal li tax fekk demoo ci ku mën a xotti loolu moo cat ñoo yem ci côté boobu waaw fekk xotti woo mbub moomu ci ndax fi na ni ñun ba ñuy jàng loolu balaa ñu laa jox luy dindi cat wala luy faj rab am na benn sangaay bu ñu lay njëkk a jox boo xam ne mooy ubbi sangaay yi bépp rab ak cat ak liggéey yu nekk ci yow loolu da koy xotti pour sangaay yi ñu lay jox mën a tàbbi sa yaram waaw loolu nag fekk xamuloo ko mën ngaa dem ci téeméeri sëriñ te doo am saafara. am na solo ñu nga ca cappaandaw ba xanaa dama lay bàyyi nga daal di def sa kàddu ci émission bi ñu daal di yëkkati jotaay bi. ñu santaat yàlla borom jaam ñi bu baax sant Serigne Touba mi nga xam ne lépp moo nu defal lépp noo ngi sant yàlla mi nga xam ne ci kàddo moom la ñuy dimbandikoo saa su ne di sant yàlla bu baax a baax di sant Serigne Touba di nuyuwaat mbokki diaspora bi di nuyu mbokki jullit yi ak taalibe yi di ñaanalaat sëñ Muntaxa sëñ Basiru seen borom may ko fan gudd gum àggale ay naalam ci daraja l'islam di leen sant yéen tamit bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex asalaamaaleykum wa rahmatullah. mi ngi noonu émission Xalima bu ñëw foofu la ñuy yëkkatee jotaay ba kan ci àndaloon di Serigne Abdou Guèye Ridial ñu fekk ko fii ci këram Parcelles Unité 6 dépôt gaz ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ni wax na ko te lépp ci alxuraan rek la ko teg kon numéro baa ngi noonu 77 943 06 88